Asnal Khadim TV télé bi liggéey Serigne Touba ci nam gën a selle di topp jeexiti Seexida Ahmadul Khadim ak mboolem gaa yu baax yi ko toppoon ngeen mën a abonné ci canal bi bës ko notification bi di mën a am vidéo yi ak fu ngeen mën a nekk Asnal Khadim TV télé bi liggéey Serigne Touba daal mu mat a abonné leen ci Asnal Khadim TV. Asnal Khadim rajafati borom Touba Asnal Khadim Asnal Khadim. Bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina sirata almustaqima sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin amin alhamdulillahi aljasiri ni'ma wassalatu wassalaam ala rasuli rahma maa dahiri alihi wa sabila himma maxtarahu lahu kama aslaha umur al umma wadraba rida mawahibahu ljamma wa atali qadim rasul kasif al humma ala al muridi sadiq a cheikh ibrahima fall lamp bal muridin al mudarab bil xidma al muqalaqa bi babil muridin al hawi al hikma wa salli yaa muqiitu summa sallima ala lasi bikal baraya atxama wa alihi wa sahbihi wa tayyibi xuutiya fi daarini doona tahabi barkeb Sëriñ Tuuba bokk yi noo ngi leen di saare bu baax di leen balu àq te di leen ko baal tey ñaan sa borom yàlla bool nu jéggal di ñaanal sunu xalifa Cheikh Mouhamadou Muntaqa yàlla yàggal ko fi loolu te mu wér di ko ñaanal mboolem xalifay seexi Serigne Touba yi ak mboolem xalifay doomi Serigne Touba yi ak mboolem xalifay rakk Serigne Touba yi di nuyu tey siyaar sunu waajur yi fi nekk yépp ci biir kër gi sama maam Baara sama njaay Baara ak sama njaay Mourablaay ak sëñ Xaadim di nuyu sama maam Ibrahima Mbay di ko ñaanal yàlla guddal fanam te wéral ko ak mbooleem sama maam yi fi nekk yëpp di leen ñaanal yàlla guddal seenu fan te wéral leen ndax lépp rek moom lañ koy sante moom maam Ibra Mbay di ko ñaanal yàlla yàggal taxawaayam lool ndax moo nu xamal lépp ba nu xam mu ne nag man dama bëgg a toog bëgg leen ngeen dogal kon loolee ñu ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa yàlla bu ñu ci gis suñu bopp di siyaare saamam Modou Gueye di ko ñaanal moom itam yàlla guddal fanam te wéral ko ak magam sa Abdou Gueye af len loolu nga xam ni moo tax tey lii am askanu ràbb danoo bokk ci ñi nga xam ne ba nuy ànd ak Sëñ Tuubaa di ko topp yii xewut ndax sëriñ Moustapha Massamba mas naa koo siyaare ji mu wax ma ni toog naa ak sëriñ Massamba mu waxtaan ak man ba mu yàgg mu ne ma sëriñ Tuubaa de mas na maa wax ni askanu Mbàkke ak Mbusoobeek askanu Ràbb def ma ci ñoom baax dama ko cay fekk kon ñoom lu jiitu Sëriñ Tuubaa di ñëw ci askan wi gënoon a tedd gënoon a sell gën a baax ci leen bokk ndax am na ci ñoo xam ne bi ñuy jox Sëriñ Tuubaa seen bopp boobu yoonu murit taxawul bokk na rek ci borom kër gi waaye bokk na ci Cheikh Modou Gueye Baye Dam te moom Ballante Kebe ko jur muy mbokkum rab bi yépp jur Modou Mat mu bokk ak Modou Matar Gueye benn baay te lu jiitu yoonu murit moom jébbu na ci Sëriñ Tuuba ànd ak moom ñu jugee foofu ba Mbàkke ba yàlla dogal yoon wi taxaw muy ànd ak moom ñëw Mbàkke Kajoor bi nga xamee ne dem na ba liggéey bi ñëw ba sëriñ bi war a dem ci géej gi joxoon na ko àpp boo xam ne daf koo xamal ne ko ne nag ma jiitu njaareem te boo demee na nga dem kër Cheikh ñu daggal la fa nga xam ne bi nu daggee kër Cheikh googu muy kër maam Cheikh Anta googu
maam Cheikh Anta lanu daggal ak lan daggal benn xaaj bi daggal benn bi Cheikh Modou Gueye Baye Dam mu dëkke wet gii maam Cheikh Anta dëkke wet gii wet ga maam Cheikh Anta dëkkoon fa la sëñ Lamp Mbàkke moom sëñ Modou Rokhaya dëkke nii gis nga wet ga ca des fa la Cheikh Modou Gueye Baye Dam dëkk nga xam ne kër googu bi mu dikkee daf ko ne dama fay dem te su ma demee danaa fa jaar te samay bernde yi may jële foofa ci yow mii lay jóge Mame Modou Gueye Baye Dam moo daan jugi foofu di togg ñam yi nga xam ne moom la sëñ ñun moom daan xéwloo ci kër sëñ Touba di ko jël di ko jox nga xam ne bi mu ko joxee kër gi bernde yam fa njëkk keroog ban koy defar bernde yam fa njëkk a def fukki xar ak ñaar la maam Cheikh Ibrahima Fall jënd jox ko Cheikh Modou Gueye Baye Dam nekkoon ndax ndigal li nga xam ne moom la sëñ Touba jox bëgguma kenn ndaw yi nga xam ne fukki xar ak ñaar yéen fa njëkk a togg maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko jox addiya Cheikh Modou Gueye Baye Dam keroog kër googee tappati seng yan fa njëkk a def maam Cheikh Anta moo ko jënd ci alalam daal di jël defar ko ba mu koy wax da ko ne lii ndigal sëñ Touba laa ci am te sëñ Touba digal na ma ci kër gii ñu war a defar dig boo xam ne gëw ma ni ba xam danaa ko mën a amaat feneen fudul fii te loola barkeb mag ñooñu nga xam ne moom lañ amoon moo ko waral ba nu demee ci njaañ gu njëkk ak pataar gii bi fa maam Maxtaar Xari jëppaloo ci sëñ Touba ba ñëw fa ba nu dajee ñoom ñaar daf koo xëcc ci teg ko ci dënnam moom sëñ Touba bi mu ko xëccee ñoom ñaar ñu ànd dex tuuti mag ñi wax nan ma ne maam Maxtaar Xari da koo ne moom de kóllëre la bàyyi waxoon ngir seen kóllëre gi dox su diggante waaye man de du ma def loolu ndax bi nga ma tegee sa jëmm ji yëg naa ci yàlla loo xam ne xam naa ni fii ma ko mës a yéegi ci laa koy mësi kon Maxtaar Xari boromam gis la woon ci la ko ne nag léegi damay soppi kóllëre gi daf ko njëbbal sama digganteeg yow daal di jëbbalu ci sëñ Touba mu nangul kooko te booba yoonu murid taxawul ñoom ñaar ñuy ànd di nas di nocc di def di dindi mu def ko léppam ndax la yàggoon waaye lu jiitu loolu danoo ci wàlluk dereet boo ko toppee sa moom ak sëñ Touba danoo amuk bokk googee mooy mam ma jóge woon Mama Samba Sérif ma jóge woon Makka te ñëw fekk ku naan maam Ousmane Mbacke mu am doom ju naan maam Balla Sadio ak maam Astu Mbacke bi mu jëlee moom la jël maam Astu Mbacke jox ko Mama Samba Sérif moom moo ca am Ousmane Mbaye te Ousmane moomu daanaka li nga gis ci yoonu murit ci ay kii ñëpp moo leen meññ ndax moom moo meññi maam Sadio yi mu mag moo meññi Nuuj Mbay moo meññi Yaasin Mbay Nuuj Mbay moo jur Anta Kebe jur Balla Anta Kebe ki nga xamee ne moom mooy maam Sadio yi mu mag moo jur Aram Booy Aram Booy moo jur Abdou Aram Booy ak Sangule Aram Booy mooy sëñ Masamba Diop mi jur sëriñ Omar Diop moom itam moo jur Modou Mbaye Sadio ak al tëgg Sadio Modou Mbaye Sadio moo jur maam Cheikh Sadio jur Cheikh Samba Daara jur maamal tëgg nag moo jur Yaasin Mbay mi jur Demba Yaasin Sagóor ak Baba Yaat Sagóor mi nga xam ne mooy maami sama mooy maami ñii sant jur mooy maami sama yaay Lalla Fall mais kon ñooñu ñoo meññ kii te loolu bokk googu nga xam ne moom lañ kii moo tax bi sëñ Saliou Diop mujjee siyaare sëriñ Saliou Mbacke daf ko nuyu ba pare mu jël loxoom di ko réej ci seen loxo ñuy defante nii bu ma ko waxee mu ne ko ànd ko mu ne ko damaa xam ne damaa bëgg ñii toog xam ne Saliou deret ji daw ci yow mooy daw ci ñun Saliou man Saliou Mbacke mi moom sëñ Bamba kon léegi ñoom bokku démb ga lañu indi waaye lu jiitu loolu fekkoon na ñoom ñu amoon ci yàlla loo xam ne ndax maam njuga bi muy jugee bi muy gàddaay di sañ ci xilli booba dawoon lu bon ak jaamu yàlla gu sell nit ñi di ko def moo taxoon mu gedd loola génn foofu dem sañ ci xilli ba ñun njóobeen ñii tey boo gisee ñu ne xari murum caane ma ca xilli maam fa mu dëkkoon loolaa taxoon mu dem sañ ci xilli ñu koy bund xataal sell gi ak jaamu yàlla gi mu jógee foofu dem sañ ci cuurul moo tax ñoom ñu mujj cuurul bañ googu mu bañoon lu bon ak jaamu yàlla googu ci nekkoon ci moom ak kii nga xam ne mbooleem kër mbooleem dëkk yi nga daan gis ci dëkki buur yi képp koo xam ne bëggoon nga làqu wala nga doon wut dara
ci sa borom lu jiitu sëñ Tuubaa di ñëw ci magi rab yi ca nga ko daan amee ndax maam Ndaraw Mbay bi muy liggéey takk til di sancub dëkk di ko indi di ko jël di ci sancal buur yi nga xam ne dëkk bi mu nekkoon ay kees la ko def ndax buur yëpp lan daan ñëw di ñaan lu si nga xam ne bu buur bii dikkee da koy dalal fële buur bii dikk mu dal ko fële buur bii dikk mu doon ndax ay buur dañuy fiirante duñ bëgg kenn ku nekk xam fa ngay wutee si sa mbir moo tax mu leen daan ber moo tax kër buur goo ci masaan na dem dañuy def fii kër géwël yi dem fële jël këru sëriñ ga moom dañuy jël rab yi def ko fa même ñi nga xamee ne ñoo ci àndoon ak sëñ Mor Anta Sali fi muy daan dalal sëriñ si moom la daan dalal maam Ndaraw Mbay ak ñooñ nga xam ne ñoo fi nekkoon maam Sagóor bi muy ànd ak mbabba jëxu maam Sagóor Jóob mu mag bi muy ànd ak mbabba jëxu nga xam ne ak maam Fa Xaali bu nu masaana atte ca Ndakaaru bu dikkee bu maam Mor Anta Sali ne ana kan moo wax ji ñu ne ko Fa Xaali mu ne ko kon Fa Xaali lu mu wax dëgg la ndax alim la nga xam ne niti lislaam lan woon niti diine lan woon lu jiitu sëñ Tuubaa di ñëw ñi njëkk sanc daara ci kaw suuf ab rabb ca la bokk ndax maam Sadio mu mag 1762 la sanc daaraam ak daara maam Laykan ñoom maase ci Kajoor gii moo tax ba waykat ba di way Cheikh Mourou Ba naan ko sama ma njëkk a sanc daara Mbakol moo tax ñu bàyyi njàngaan ku lay réeri dama laajul géy maali gun sang te xam nga ne moom moomu ku ma bëkkëri géey ma ko jur ak ballante kebe ñoo bokk lépp kon moom nga xam ne rab yi askan wi danoo yàgg ak loolu moo tax bi nu dikkee ñoom ba sëñ Tuubaa maam Asan Salaam wax na ni ba ma demee ba ma jugee asal di ñëw di laaj sa borom ne ko askan wan nga bëgg ma wàcc fa sa borom yàlla moo ma xamal ne boo bëggee wàcc fenn te loo jaamu yàlla nang ko wàccal ci askanu rab yi moo tax bi mu dikkee mu wàcc cuuneen xombal bi daal ne la tax ma naw leen maam Asan Salaam may waxta du ma ko neenal daal di wax ne danoo toog fii ñun di waxtaane magi rab yi yeeg Cheikh ak Sëñ Tuubaa ni mu leen def ba mujj am ku wax ne man de Sëñ Tuubaa ni mu def rab yi jaaxal na ma nee na Sëñ Tuubaa taxaw ci permis fëgg ko daal di jóg taxaw daan ne yéen laay waxal sama rab bi bopp yi te ngeen rabboog ñoom daan ne ku rabbu wutoog moom de man Ahmadu rabboo naag ñoom ba àjjan daal di ci croisé loxo yi loolu maam Asan Salaam ko nettali ci njëriñ kon binu dikk naa fii ànd ak ku naan sëriñ Samsu Njaay ñi nga xamee ne xamoon nañ dëkk boobu ñuy wax Përi Njaay xamoon nañ ko sëñ Samsu mas naa ànd ak moom mas naa ñëw ci pencum kër Sëriñ Omar bi mu dikkee daa naan kaasu kafe la naan daal di jóg daal ne fii du ma fi yendu daal ne musuma gis penc mu yéemee nii ñu ne ko lan la mu ne ndax penc moo xam ne mag ñeeg ndaw ñi ñëpp ay walliw lën ci penc mi laa ko mas a gis sëñ Samsu Njaay moo wax loolu te mi ngi fii ci Përi Njaay te wax na ne wax ci jamonoom bokkoon na ci góor yàlla yi borom gis la woon kon loolu la koy doxal mooy lii nga xam ne moom la Mame Matar Xari jaxasoo mag Cheikh Ibrahima Fall jaxasoo ak rab yi Cheikh Ibrahima Fall dara wax naan bi mu bëggee jël nit soxna jox ko maam Cheikh Mourou am ku dikk ci moom daal di ne ko xanaa xamoo ne ki ñu koy jox ab rab la Cheikh Ibrahima Fall moo ko ne xéexée xanaa xamoo ne ñoo gën ci askan wi daal ne rab Sëñ Bamba rabbul mu rabbi la daal ne ko xanaa xamoo li ngay wax rab Sëñ Bamba rabbul mu rabbi la ñooñi yàlla teral na leen taraanga joo xam ne ku leen tarangal ci adduna bu yowmal xiyaame yàlla dana tarangal Rasulullah dana tarangal Sëñ Tuubaa dana tarangal te la ci firnde am na bis ñu dajaleen Sëñ Tuubaa dajaleen njaareem mbooleem cheikh si daal di wax leen ne dafa am benn garaat bu des ci garaat yi ma war a joxe yàlla war koo joxe te leen képpay tax ngeen am ko mooy kenn ku nekk sa fas teg wëllëre Cheikh Omar Diop baa nga may ko sa doom sëñ Mor Kumba Kan moo njëkk a yëkkati doomi boppam jox ko maam Cheikh Omar Diop bis boobu noonu ba mu delsee ci la ko sëñ Mbàkke Buso gane gi moo ba waxoon ko wax juree jooju Jazbul Muridi rabbi arsi xaalihi naaral madi wa asaw xawru xat saara daane wowala so saada ansur asira sa loo fisin ak na ansur xuwaat durara nga xam ne bi nu yegsee boobu la mu cay teg mooy baxjul asirati fii zirrin wa fii alanin lawla ustahu la daa man xat balal bachara nga xam ne da ko ne loolu garaat boobu nga xam ne sëñ
fëlëranteeg Serigne Omar moo ko doon maye moo taxoon mu ne ko kon yaay taaru sa askan bax jul asirati kon loolu moo waral askan wii nu bokk am na loo xam ne nag bokk ca dem ci te xamoo ko ñàkk ko te xam koo ku gën parce que bokk na ci ñu ne la ne tey Serigne Mat Lam keroog mag ñi bi ma am yeesal bi mu ko nee fële jamono Sëñ Tuubaa moo wax ne kon de li ma bëgg danaa ko am ndax sama jig la baax moo njëkk a wàcc Daaru Salaam te ka fa njëkk a wàcc mooy maam Mat Lam nga xam ne keroog toqantal ya ak yooyu Sëñ Tuubaa ko bind ci loxol boppam ba pare jël jëmm ji fa toog moom ay fan def ci moom la war a def doo koo génne moo tax maam Mat Lam mës a tàggu Sëñ Tuubaa kër gu mës a dëkk fu mës a dëkk day wutal maam Mat Lam ci ci bunt bi la daan boof bu génnee gi dajeeg maam Mat Lam bokk lim koy wax moo ko fare yi bu duggee waxaat tak moom dugg moom lay njëkk waxal bu génnee moom lay mujjee waxal bu dee dugg nga xam ne biir kër Serigne Touba ca falat nekkoon léegi loola la ko sabab ak la koy doxal mooy fonk gi nga xam ne ñoom lañ fonk Serigne Baaram Mbàkke moom Sëñ Fallu danaan wax naan adduna Serigne bu la ëpp barke dala ëpp taalibe rabb daan ne Sëñ Fallu daana wax naan am benn taalibe rabb sama kër moo ma gën a am taalibe yi weneen askan wul askanu rabb ndax la ko waral Cheikh Moustapha Karim bu masaana sas dara moom ak Serigne Fallu bu leen masaana sas dara sëñ Modou Moussa day jóg daan ne xaaram ma dugg ci saa bokk yi jóge foofu dem Njaaréem wàcc ci neen xombal fekk fa Cheikh Mor Thioune ak gars yi mu toog ñu waxal leen wax ja bu ko defee ci bis bi bu Cheikh Modou Moussa dikkee bu dellu see indi sas ba ci bis bi sëñ Fallu dem am ñetti fan daal dikk waaye du tee dara indi aw sasam bi mu dikkee mu ne ko lan moo tax bu ngeen demandoo moom bu demee ci bis bi lay ñëw aajoom fa faju te yow da nga am ñetti fan ba ñeent sëñ Fallu lu nekk Modou Moussa damaa gën i bokk ndax ñoom askan wi dem la kon te sëñ Moussa daan wax naan saay bokk ñooy askanu ràbb te loolu la cay firnde dama toog benn bis booba Baye Serigne Ngom diwaanu murit mag ñi xam nan Baye Serigne Ngom ma nga dëkkoon Yaraax moom njëkk a nekk diwaanu murit lu jiitu bi mu wàccee ci lañ ko doog a jox jëwriñ ji Mbàkke yu fay damaa waxtaan Yaraax ba pare dikk nuyu ko lamb addiyee jox ko mu daan may woo ba mu ñëw mu ne ma xanaa ci askanu ràbb nga bokk mu ne ko loolu de yàlla dogal na ko mu ne ko ci gën a jegeel ma ne ko Serigne Omar mu ne ma su ma dellu woon di judduwaat ci askanoo ci laay juddoo tey tam fu ma juddoo ci askanoo laay juddoo ma ne ko lan moo ko waral mu ne ma damaa ànd ak sama baay màggalu Daaru Xuddoos bi nu dikkee mbooloo mi bari ñam ya fa nekk doyut ñu séddale ko daanaka bu doon téeméer la ñaar fukki yi añunu mu dikk ci sëñ Moussa ne ko moom de daa mel ni mbooloo mi bari la waaye ñam leen togg de jeex na te daanaka mel na ni kenn mësu cee xéewlu nee na Cheikh Moussa fi mu soonu la yëkkatiku daal di ne ko ana Cheikh Omar Diop mu ne ko ñëwul mu ne ko ana Cheikh Omar Diop mu ne ko ñëwul mu ne ko toogal sama bokki rab yooyu bu dikkee li ma bëgg naa ko am nee na ca fan yooyu nis tuut Serigne Omar jóge ngaabu indi juróom fukki bool Serigne Cheikh Mor Thioune dikk indi juróom fukki bool muy téeméeri bool ñu tawax ko di ko séddale ba mu des ñaar fukki bool ñu séddale ba ñëpp xéewlu ñu tegale ñaar fukki bool yi dikki teg ko ci kanamu Serigne Moussa sa nee na sa bàyyi ne ko sa bokk yooyu de Mbàkke la nga ca waxoon ca am keroog bi nu dikkee de ci la lépp mat séddaleen ba mu des ñaar fukki bool daal di sëñ Moussa de bëre daan na ko diw mu ne xanaa xamoo sa bokki ràbb yooyu ëllëg yow ma xam sax ñooy matal mbiri Sëñ Tuubaa nee na Cheikh Modou Moussa moo ma ko wax Baye Serigne Ngom Dibaw du man moo ma ko wax lu ma la wax danaa la ne mag sàngam moo ma ko wax kon li may wax inventé wu ma ko ñoom ñoo ma ko wax kon nag ku bokk ci askan wu mel noonu am maam yu mel noonu dangaa am noo war a mel am loo war a doxe am looy jëfe ndax ku judd la ma sëñ Muntaxa waxoon bi saa bàyyi wàccee day waxtaan ak man ba mu yàgg mu wax ma yu bari ci moom ba ne moom sax de mur saareex la daan ne ma xam nga li tax ma leeral la ko dama bëgg ngeen góorgóorlu te sax ci taalibe te jub ndax ku judd fekk baax loolu du baax day aram ci yow
kon ñun danoo judd fekk baax ndax bu nu fekkuloon sëñ Tuubaa ñun sunuy maam askan dëkk bu nu wàcc ñoo ilif ña fa ne Mbakol gii ay maami Serigne Saliou maam Sadio yi moo leen daan jàngal foofu ndax Mbakol googu noonu daara ja fa njëkk a sampe maam Sadio yi moo ko sañ muy 1770 ndax boobu doon wër fu mu nekk dikk ba Mbakol amu ko ñu daggal ko fa nga xam ne Maam Mor Assa Jaxate te ñooñu nga xam ne ñoo meññ sëñ Saliou ak soxna ak sëñ waay sëñ Mañaaw si la ñooñu seen way jur maam si la ndax moom ak moomee ak ñooñu nga xam ne ñoo jur sa soxna jëng si la libaas ak ñooñu moom maam Sadji moo doon jàngal nga xam ne loola taxoon loola gënoon a yokk a tax ñu kii nga xam ne way juru Mahmoud Gueye baax yaay bi nu kii bi maam kii Gueye bi mu ko waxee nga xam ne am na yoo xam ne sëñ Touba da ko doon soxla ci njabootam da ko wax ne soo demee kër Modou Gueye Baye Dame la nga soxla am na fa keroog moom lañ jëli indi ko ci biir kër sëñ Touba muy topp doon njabootu sëñ Touba ji sëñ Mourtala Mbacké daana wax ne summi ko defub seletment toog di waxtaan kër sëñ Omar Diop laa ko mën ndax xam naa leen ndax ñooy sama xeet loolu yi la cay firnde am na loo xam ne kenn mësu ko sëñ Mourtala mësu koo wane daa gane bay Khalifa Diop mu di ko defal muy jàpp ba ci masal loxo yi sëñ Mourtala wax niir loxo yi mu gis fii Mouhamadou Mourtala ji ba mu ko yeggalee ba mu jàpp maam Khalifa Baye Khalifa jàpp ko daan ne ko lii de Mbàkke dan ma ko doon wax waaye gëw ma ko woon Mouhamadou Mourtala ji nu def ci loxo sëñ Mourtala ne ko yow de sàmba ko daal di summi kii bi daal di yëkkati fii daan ne ko ak bii daan ne ko waaye sëñ Tuubaa xamal noonu na ma ne ku ko gis mbub ma yor yaa koy sol mbub moomu keroog da koo summi jox ko Baye Khalifa ne ko koo gisati ñu jéggal la daa nga gis sur masaana def màggalu sëñ Assane ba pare Baye Khalifa dem sol mbub moomu daal di dikk génn ne sëñ Mourtala moom koo gis texe bis boobu noonu ci la ko sëñ Mourtala joxoon mbub moomu kon adduna li fi masaat am xam nañ ko lii nga xam ne mooy gis nga Cheikh Ibrahima Fall li ko booleeg askanu rabb est-ce que xam nga ni Cheikh Ibra maam Cheikh Omar ko njëkk tudd doom ci kaw suuf Serigne Nara San moo ma ko wax nee na Baye Ibrahima Diop min tuddee sëñ Ibra Diopum sëñ Assane daan ne sëñ Assane sëñ Ibrahima Cheikh Ibra Fallum Serigne Omar la tuddee Serigne Ibra mii di sama rak moo ko njëkk tudde doom ndax la ko waral ba nuy gor ñoom ba nuy gorub Daaru Salaam nga xam ne sëñ Touba moo wax Cheikh Ibrahima Fall ne ko gasal ma téeméeri pax daal di wax Serigne Omar ne ko wutal ma téeméeri xer moom muy gas sëñ Omar dem wuti xer yi bi nu dikkee fekk pax mu gas mu samp ca benn xer ba menn pax képp dese ko benn pax képp dese Cheikh Ibrahima Fall bi nu dikkee ba samp ko tant ko wutal génneel keesug sëñ bi génne ya ca des génne ya ca topp yëpp daal di koy dikk teg fi ñu tëdd di nelaw ci bépp gi lan tëdd di xaran am jëmu ji dikk ne ko sa ñaari cheikh ya faatu nan ndax keelam gas ciy pax ak keelam la wut ciy xer nit mënu koo gas ba wut ba pare tëdd ànd ak dund ndax seen pour yi gis naa ñuy génn keroog bi Sëñ Tuubaa dikkee fekk maam si Omar tëdd ak ci Ibrahima Fall ñooy xaran pour seen pour di génn gimiñ ñooy génn dafa wax ne da leen tim daan ne ci yàlla ku xamul seen xaran yii fa muy àkk ci da nga tëdd xaran leen ci bi Sëñ Tuubaa demee la yàlla woon sëriñ maam si Omar caabi àjjana Cheikh Ibrahima Fall maam si Omar rek ku njëkk a wax Cheikh Ibrahima Fall gétt ñu jox ko ab këll bu def bu fees tel ak i caabi sëriñ moom Cheikh Ibrahima Fall tibb teg suuf tibaat teg suuf këll yi de mu des bi mu dikkee la ko woo daan na ko liggéey bi mu doon liggéey sëñ Touba xaw ma sa ak payde waaye sa payde sëñ yàlla wan na ma ko daan ne ko nag gént naa jox la ay caabi yooyu tibb nga ñett yoon teg suuf caabi yooyu nga li nga tibb teg suuf lépp sa caabi àdduna la waaye ya ca këll ba xaw ma nu mu toll waaye lépp si ci sa caabi àjjana la Cheikh Ibrahima Fall ne ko yow de ab xutbu nga te loo wax dëgg la waaye bis boo ko gisee waru na la addi li ma ko warale sëñ Bamba benn bis Serigne Omar dem Thiès di seeti lenn ci ay taalibeem muy maam Xaalim Mbeng ak ñooñu góor bëti ko daan nekk dégg naa Cheikh Fall a ngi fi xaaral ma dem siyaare ji ko dikk fekk ñu jébbal ko ñu liggéeyal ko juróom-ñetti kër
meublé ko def fa ay kii jël caabi indil ko bi mu dikkee indi ko mu tibb teg ci tibaa teg ci ba mu ñetteelu yoon maam Cheikh Omar daal di nuyoo Cheikh Ibra Fall daal di sànni caabi yi daw songu maam Cheikh Omar daan na ko yaa ko waxoon waaye yaa ko seere waaye man Ibrahima Fall lu ma la wax naa ko def daal di woolu Baye Cheikh Ñama Fall daan ne ko ana li fi indi woon démb mu indi ko mi fasu naaru góor mu jël ko jox ko sëñ maam Cheikh Omar daan ne ko gannaaw sëñ Bamba sama girug dund yow Serigne Omar Diop war naa la addiyee ni ma ko war la sëñ Bamba Serigne Omar daal di koy ne man itam mbégte ñi nga ma defal naa fa de sama kër su ma demee lu ma fa fekk mu gën a jamono bu dee góor bu dee jigéen lépp yow laa ko tudde mu di ki fekk Cheikh Ibrahima doom jooju gën a jamono muy Cheikh Ibrahima Diop mu tudd ko maam Cheikh mu tudd ko maam Cheikh Ibrahima Fall keroog bi mu dikkee wax ko da koo jël daal koy jël ci njaareem daal koy allawtiku dem dugg ci biir ab diir daal koy génne daal na ko Omar Diop tur wee bëgg ci man tur wee neex ci man ba ma ko doon jël am lu ma ci doon def far li ma ci def ëpp dana barkeel waaye du gudd fan wax na ne doomi Sëñ Omar Diop ñaar fukki at ak ñaar la dund ci kaw suuf. Asnal Khadim TV télé bii liggéeyal Serigne Touba ci nu mu gën a sellee di topp jeexiti Seexida Ahmadul Khadim ak mboolem gaa yu baax yi ko toppoon ngeen mën a abonné ci canal bi bës ko notification bi di mën a am vidéo yi ak fu ngeen mën a nekk Asnal Khadim TV télé bii liggéeyal Serigne Touba daal mu mat a abonné leen ci Asnal Khadim TV. Asnal Khadim rëjëfati borom Touba Asnal Khadim